yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy topp ñëpp xam nañ ni dafa wax ni yàlla daf ma fee wàccee mu ñëw doon ab jàngalekat di leen jàngal innama bu'istu mualliman dañ maa wàccee ma doon ab jàngalekat ci yéen pour jàngal leen amul benn yonente bu fi yàlla mos a wàccee lu dul ni yonente boobu dafa ñëw ngir jàngal jaam ñi képp moo ko fi indi woon teg leen ci yoonu njub parce que nit ñi bala nga leen a jubbandi ba mën leen teg ci njub faaw nga xamal leen ba noppi nit ñi bu ñu xamut mënuñoo tegu ci yoon kon xam mënul ñàkk ku lay gëmloo ni ak ku la mënti doon ku la gëmloo ne xam-xam xam-xam gars yi léegi loolu la da ngay gis sax ci TikTok bi loolu la ñuy wax jàng amul sens amul njëriñ nañ ma wax ci àdduna bi ku fi jàngul ku jàngul ay chiffres tamit yaa ngi jàng nooy daggee baa yaa ngi jàng nooy tegee ab karo baa yaa ngi jàng nooy dugalee vitesse kon jàng la rek jàng moom jàng la coolee bari rek mais réew mi ku fi jàngul gisuma ko fi ñëppay jàng imma da ngay jàng métier baa nga jàng école kon bu ñu waxee xam-xam nag fii liñ fi jublu mooy xam-xam bii tax nga xam yàlla loolu lañ ci jublu boobu moom jullit bi moom Sëñ Tuubaa moo ko wax ci téere yi xam-xam yi dafa wax ni warul ci benn muskallaf bu mënti doon te xamul faratay jëmam warul imaamul Axdari ba muy tàmbalee téeram bi Laxdari loolu la ci wax ci buntu ba dafa wax ni muskallaf bu nekk daa war ci moom mu xam li attey jëmam waaw xam liy wéral julleem bu baaxee lan mooy tax julleem baax lan mooy tax julleem bu yàqoo mu mën koo defar lan mooy tax mu mën a jàpp lan mooy tax nangam lan mooy tax nangam waaye yow bu da ngaa bëgg a sukkandiku ci ay nit